sëñ Moustapha Saliou demam tax na murit yépp gëlëm ñépp ngi daw di dem këram ngir aw meloom ñépp ko naw. Bamba sa sët bi yegsi na foofu sawet mbër wàcc na xoli murit yi metti na ngir moonu daa xiirtal ci yow. Bamba sa sët bi ni meloon tax na amul ci réew mi noon kumaandu jub te yiw la woon am kersa lool boole ci yiw. xam-xam ba fees bay rogalaat muy mel ni baayam abdulaat ku toog jotaayam jaajuwaat te fu mu waxee nga daan ni ëw. Bamba sa sët bi ak dundam lépp la jël daat ni la am ci yow la doon waxtaan ba dem dëddunu lii mosula xew. dëddu na lool alali buur ak bunti buur yi ci lu wóor daanañ ko jaar ci bépp boor fuñ ko jegee mu daldi daw. pas-pas ba ak fit wa mu am tax na ñu yées ñi gaay xam kenn du ca juum ba dem këram fuñ ko gisee wut fu ñu aw. mokkal na quraanul karim daa ko tarentu di ko riim ak di béral te du ko tiim. sëñ Moustapha yombu la raw léeg-léeg mu yëg nuurul jalaal léeg-léeg mu laal nuurul jamaal. jotaay da ciy am xaal ju ca dem morom ja ñëw léeg-léeg mu bég kanam nga leer muy ree di muñ ku yegg si reer. léeg-léeg mu këj dënnam di riir ku jub nga tiit bay waaja daw. Bamba sa sët bi lim liggéey tax na murit yépp a ngi géey tey ko gis xol baa nga tooy mooy ki ne xiirtaloon ci yow. ñii mooy ki leen jox ci xalal loo xam ni tey moo leen teral am na ci ñooñ moo leen dëkkal ay kër ba tey ñu leen di naw. moo ma joxoon këyit ni ma bind ci kaamil yut si ma kaamil ba mat na war na ma way ko tey ngir fi ñu aw. moo ma joxoon sëñ Moodu Njaay ni ma nga jàngi ngir sa baay day saab xarit di sama waay bu ma soñoon kenn du la raw. te Jawharul Munazzamit moo ni ma jàng ko mu mat roy naa ci moom ngor aku fit ku roy ci moom dooma sa bew. nee na ma woonit ajjuma gu jot ñëwal fii seet si ma te lépp loo ne wax si ma ngir cër bu rëy la am ci yow. Seex Bamba gan googu nga am gëmul kaneen yow rek la am yaa ko gënal kum ma sa xam ñépp la suur wéeru ci yow. doy loola tax na biir këram rekk la toog wutul dërëm soobu sa ngir ba jot cëram te mus la jaar ci yëfi ndaw. doy loola tax na takkuwul gàllaaj ya ay at tukkiwul te kenn du wax ni tekkiwul yoon wi nga rëdd rek la aw. doy loola tax na alxuraan du ko sangoo mbaa di ko naan xasiida yi ci lay fanaan di jàng woppam ya di daw. doy loola tax na du faju du naan garab mbaa muy naju bu ubbiwul ma ngay tëju di fuglu leer ya di ko gaw. doy loola tax na sa njaboot gii nga fi am ñépp la boot comme ca gisul daana la seet bu mun la ñëw yónnee la ndaw. du takki weer ngir bëgg a gis mus la sukkootu benn bis warul ndajee ka bëgg a fés léppam la jël joyal ci yow. Bamba sa sët boobu sawet daraam taqul lépp ma set kenn du ko xas ci genn wet mboolem ñu baax ñépp a ko naw. sa sët bi nang ko ganale ci gis sa jëmm joojale ngir moo ko dàqal ay pale yooyu aljanaak mbir ya fa xew. sa sët bi yëkkatil ca kaw tiitaru del dem ak a ñëw bañ xam ne ñoom ñépp nga raw fu mbaax newoon ñëw na fi yow. Sëriñ Saalihu Géey Badar.